Magel war. Magel is all. Li war a war. Bagu sen bato gana war. Magel war. Nyingu! Nyingu! Yow, nyawal genal. Sama sen bi moy watara leg mu ñow. Señ mat mani Magel war. Señ mat. Mat. Waaw waaw. Ñawal japp si. Magel is all. Magel is all. Le war a war. Señ bato gëna wor. Nganima. Magel a war. Ah. Na waramor señ mato gëna wor. Magel is all. Magel is all. Le war a war. Señ mato gëna wor. Señ mato war. Ah. Na waramor señ mato gëna wor. Magel is all. Magel is all. Li war a war. Señ mato gëna wor. Magel is all. Magel is all. Li war a war. Señ mato gëna wor. Magel a war. Magel is all. Li war a war. Señ mato gëna wor. Dalal jam. Ko dan nañ. Biram meti ma fatte demba jembal yam demba wala bal demba wa zam hol demba wa japatu demba wa khalamu demba sala fun wala khala ba ji wala sala no heksi lak jam señ mbuk señ mbuk heksi lak jam tiop bu ñew won wannu en mo japal la borom defal la señ mbuk ci tok defal ko acca señ mbattu lo deful ci yow señ mbattu wayu señ mbattu señ mbattu wayu señ mbattu señ mbattu wayu señ mbattu suñu magge ñu def la barbe bu na xew ñu dañ jott am mbattu waw señ mbattu waw señ mbattu suñu magge def la bar señ mbattu waw gis nga bar goge bar goge am ci yar lu bare bare Dakar 95 ta fi de sama mam ay guuy moko def mag doon bar goge ñene wax señ mato waaw señ mato Señ mbattu nako wa diku bo ñu ñeen rek ñu ngi sant yoon la mbattu ba ban tan ki fa ka tam tok ma jara ñu la ñuy ku nekk sa tour 60 patam ba role na bi litto de xalama du taw jëndi ko après dinañ ko jënd ñu ñëw yow ba jaxo kay yow kay sa serignu bay ñëw na sa serignu bay ñëw na met ñu la tek ba jaxo dal dina jam ba jaxo moy gone nga fa tuddo mom la waaw mom nga fi tuddo mom nga ma fi tuddo ba jaxo gis nga degg na la dama ba xonko rek ñu melni aw naaj waaw mom la per lo nga wowe ñu ñëw sukkal nga jëbbalu ci suñu serigne bi da yabana way da yeesal sa jëbbalu ki way señ mbëtt defu ma non señ mbëtt seng la señ mbëtt ki way serigne bi ni waaw fanam da am ko ban Michael Michael mom lay sétat Michael Raxo non toga
Père, yow nga ne ki ma serigne? Yéggal ngay souf, yéggal souf. Ngay ñu tuddu Seigne Mbeut. Mbeut, xam nga Mbeut. En 1884, mu bari won ay bar. Mom Seigne Mbeut mo ñew. Ñan fa ñaanam nga rek. Bombu ba éclaté. Lépp luy mbeut, lépp luy bar dé. Ñu nan ko Seigne Mbeut. Fa la Seigne Mbeut juggé. Néna ginaa bam sante yalla yow mi ni ab bar mo la doon jur yow bar nga doon nek mbeut manam mbeut bu ndaw ci la ñaané ñaanam nga far mu nek affaire bu retourné mu jur la nek sa bay ben goma la suwa jam inshallah te ndeb ngeene xam bu ngeen le wallahi wallahi ma am jëm beuy rek amnañ tef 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 yu ndaw amnañ beuy wu jigeen la do beuy wu jigeen waaw beuy mo xam nga ni def may dunda yow ya ko beuy moy bax yow xam nga ki am na ñoon le jigeen ni am nañu am nañu xex am nañu ñuul noir blanc dinañ tax ci yoy yaay tan sa bëla neex su la neexé ñu la lay gënal su la neexé xex mo lay gënal gisagn mo waaw seen na ko madam batay suñu magé do la bar seen mo ko waaw waaw madam seen mo ko buñu magé do la bar ndax da nga caga nañ dugg ci biir nga dalu ba suba jam inshallah do leen mu jot mani magé le wor magé is all ni wor wor daw ñu yole daw ñu yole seen ni dawul yole Je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un peu plus de temps.